deuxième jour moo subi arena tu wate waaye tey le 19 le 8 septembre c'est Papis Ndiaye Papis Ndiaye non jeli bu touré ah waaye bii bi neex ma de waa bii bi tamit neex ma ah waa di non Genève la ci arena tour bi Genève le 8 septembre arena tour bi waa didi a zéro bu touré kon jeli bii bi boobu bii bi naa naa ah waa man man dama ngi génn laa ilaha illallah waaye nag nii la man maa ngi fi Bruxelles ci aéroport toog fii di nelaw di génn waaye nag dëgg la nag ndax nag le 8 septembre ci arena tour ca Genève ca Suisse waari sekk jël salle bu toll nii africain mosu ko faa tëgg mu wër faa tëgg ak ñun ñii di ànd ak yow nag bu ñu ñëwee toog ba Bruxelles bii ci aéroport fu ñu jaar tiit waaye nag déedéet tiit nag du ci am ndax nag Maria si may sa diggam may sa diggam maar phénomène nga te yàlla la wàcc ci àdduna kii mënu ci dara déedéet man du ma ci tiit ndax xam naa la nag waaw damaa biddanti rek waaye xam naa ko rek ndax xam naa ko ci njëm ak fulla ak fayda waaw yal na ci yàlla waaw le 8 septembre ca Genève ci arena tour la mo fii laa toog léegi di kër sama avion lay xaar. Dear passenger, ah. You will find the actual gate number of your flight on the flight information page. Please check whether the gate number on your boarding pass corresponds with that on the display. Transfer passengers for Brussels Airlines flight 3631 to Paris Charles de are kindly requested to proceed to gate A44. Les passagers en transfert au vol Brussels Airlines 3631 à destination de Paris Charles de Gaulle sont priés de se rendre à la porte A44. ca Suisse le 8 septembre man Bruxelles laa def escale Bruxelles fii Belgique ma ñëw def escale bi pour war a dem Suisse ci arena tour ba daal di tardé sama vol bi waa léegi man nan laay def léegi nag man waa Suisse gépp toog di ma xaar bi man léegi man laa jëm yaa tëdd ne ma ne ko ba kan war a jël si xaaral ma Waali ba xam allo waa Waali waaye dañ maa jàpp ci gàllaaj dañ maa jàpp ci bisik ci gàllaaj dañ ma jàpp donc maa doon tëdd fii nelaw rek sama vol balaa koy tardé waaw Suisse laa doon jëm Suisse Genève ci arena tour ba ca salle bu mag bi nga war doon jëm man Baye Thiaye xaalis bay ba tëdd fii nelaw waaw vol bi dem na jet privé sa diggante ak yàlla waaw mën nga ko ndax bis bi ñor na la Genève lañ jëm ci arena tour ba ca salle bu mag man Baye Thiaye sa artiste bu ndaw bi nekk fii kese nga ni man maa tax ngay may jëlal jet privé non kontaan naa kontaan naa waaw barki sëy dinaa ma xamal maa ngi ni Belgique non non jooyatuma barki rasulaay jooyatuma non dëgg jooyatuma Suisse arena tour ba sàngu man ba seul africain yow nga toj àdduna toj Europe toj Asie toj fu ne nga jël sàngu bu toll ñu Genève ci arena tour ba ci Suisse nga war koo toj ma tardé sama vol man xaali may dogal nga ma yaag ma yónnee jet privé non kontaan naa naa wax naag bañ naa teg ay terroriste ñoom la wax ñu ne terroriste naan naan ah donc kontaan naa maa ngi ni maa ngi ni waaw maa ngi ni kontaan naa waaw maa ngi ni topp di xaar sama papa waaw maa ngi fekk maa ngi xaar sama jot privé bi maa ngi fekk waaw maa ngi xaar sama jot privé waaw. Masanti yàlla masanti yàlla masanti yàlla def na ma way. Bugure son
ta salle bu mag ba salle bu reuy bo xam seul africain le sénégalais le walisien